génn Sénégal donc d'après information yi ñu jot certainement tey démb wala tey la waroon génn Sénégal nee nañ ko wax sénégalais yépp ñu dégg ko donc xale bu jigéen bi comme ni ma leen ko waxee ñu ngi koy lijjantil passeport diplomatique nee nañu pour mu génn Sénégal ah donc kooku tuumal Ousmane Sonko nee nañ passeport diplomatique lañ ko nekk di wutil pour mu génn Sénégal dem bitim réew donc information bi ñu ngi koy jot depuis ci guddi nee nañu démb wala tey la waroon quitter Sénégal pour daw bitim réew ñëw làqatu bitim réew donc gars yi information bi tas leen ko fépp ñu contrer leen balaa ñu koy def ñu anticiper ko donc ñoom ay autorité ñoo nekkoon ci ginnaawam ñoom ñoo ko jox information ñoom ñoo ko manipuler loo seen ñoom ñoo ko manipuler ba mu def seen bi pour takkal Ousmane Sonko yàq deru Ousmane Sonko après ñu yóbbu ko bitim réew pour làq ko fa comme ça kenn bañ ko indil problème donc sama gars yi information bi tas leen ko bu baax a baax tas leen ko bu baax nee nañ mu ngi waaj a dem bitim réew ñu ngi koy lijjantil passeport diplomatique autorités yi ñu ngi koy lijjantil passeport diplomatique pour mu génn Sénégal donc na tas fépp jërëjëf tas leen ko fépp partagé leen ko bu baax donc Ousmane Sonko gis ngeen ni manipulation bu muy wax loolu moo ci nekk xale bu jigéen bi ñu ngi koy bëgg a rawale yóbbu ko bitim réew donc lan moo tax justice du am bu fekkee dañ koo violé lan moo tax du ñu dem ci justice lan moo tax ñu ko bëgg a rawalee da yóbbu ko bitim réew pour lan takkal Ousmane Sonko ba pare bëgg a daw dafa yomb torop on veut la justice dañoo bëgg a dem jusqu'au bout de cette affaire là dañoo bëgg justice am ñun on réclame justice puisque nee na dañ ko violé ñun on réclame que justice mën a am ci affaire bi jaajëf sama gars yi partagé leen ko bu baax ci WhatsApp yi fu nekk ngeen dugal ko